العلم قال الله ورسوله قال الصحابة هم العرفان. mbokk jullit ñu ngi dellu ba léegi gannaaw bu ñu sante suñu borom azza wa jal di julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam di xamle ni borom bi azza wa jal dafa sant boppam ci wàccee bu mu wàccee alquranul karim mu melale alquran bile ni dara lu dëng newu ci waaye tamit lu jubla di jubale day xub képp ki nga xamante ne wuute nag moom ci mugal bu metti waaye tamit day bégle ci képp ki nga xamante ne moom topp na yonent boobu ñu wàccee téer bi comme ci biir ak biti ci payoor bu gën rafet looloo tax xéewal bu gën a mag bu yàlla defal jaami mooy wàccee bu mu wàccee ci ñoom bile téere di alquranul karim ngir moom borom bi ba léegi melale na téere boobule ci lu dëng newu ci loolu lu muy wone mooy alquran lépp lu mu xibaare du fen amu ci waaye tamit ay santaane ma ci téereem tamit foo newu ci waaye tamit toon newu ci melale bu mu melale moom borom yaa daw leen bile téere ñi moom lu jub la tamit di jubale loole lu muy wundu mooy bile téere du xibaare di dul gën jaa xawe di xibaar looloo tax lu muy xibaare mooy axbaar yi nga xamante ne moom dafay ñëw di tax doomu aadama di mën xelu waaye tamit di feesal biir xol yi lii di ngëm ak njub looloo tax jullit bi aji gëm ji mooy ki nga xamante ne moom day gëm lépp lu ko borom bi xibaare wala boog yonentaam alayhi salaatu wasalaam daal di koy xibaare loolu nag moo xam teg na ci ay bëtam wala boog ay bëtam teguwuñ ci moo xam xelam daj na ko wala boog xelam daju ko loolu wuute ba léegi ak kuréel yi nga xamante ne ñoom la alxuraan xibaare weddi nañ ko ngir ñoom duñu dellu ci njub ak leer bu yàlla wàccee ci yonentaam waaye kay seen cosaanu diine seen cosaanu pas-pas wala boog seen bolluwaay yoon ñu ngi ko lal ci ay xalaat ak i nettali ak histoire ak i gént ak i laye fekk nañu bàyyi ak maam ci ay yoon ñun de yoon yooyee lay soobu ibadallah ko julit yàlla nettal nañu ci làmmiñu yonentaam ibrahim alayhi salaam ni yawmal qiyaam bés la boo xamante ne moom alal ak njaboot du fa jëriñ alal ak njaboot du fa jëriñ waaye nag kuréel yi nga xamante ne ñoom seen yoon ñu ngi ko lal ci bokkaale yàlla adduna war na leen ngir njott nañ ni ubbil bu leen yàlla ubbil ay bunte xéewla ki wërsëg loolu lay firndewul lu dul moom yàlla dafa gërëm lañ nekkee ngir lan ngir nit ñi jamono bi ñoom ne dañuy xool dong saa yi ñu gisee ci aw kuréel ubbeeku ci wàllu adduna ci wàllu alal ci wàllu daraja ñu ne kon loolu la yoon boobu la dëkk la waaye saa yi ñu gisee ci aw yoon wala kuréel ñi fa nekk ñu doyee da lañ ci wàllu daraja ñu ñàkk lañu ñu ne ñooñ de nekkuñu ci dëgg kon nañ xam ba léegi ni laysat kasratul amwal wal awlaad dalilin ala mahabbati l ahli al abd nekkut bëre alal wala bëre njaboot loole dafay firndeel ni moom yàlla ku gërëm la jaam bi déedéet ngir suñu borom ak yor xibaare nañ ci xeet yi weesu ni ñoom bëri woon nañ alal adduna ubbeeku woon seen kanam waaye nag loolu yëpp loo dara jëriñu leen ci mbir loolu la loolu la suñu borom azza wa jalla waxuñ ci téere mu ne ñu wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ahsanu asasan wa riya bëri na ay xeet yi fi jaaroon dem borom bi mu nañu xeet yooyu le ñoo leen ëppoon alal gën leen dafa gën leen taaru ay kër ak i bagage aduna seen jëmmi tamit gënoon taaru fuuf seen jëmmi waaye alak niñ leen daal nañ ko jële looloo tax deetee borom bi azza wa jal dana may aw nit dana ubbil aw nit yi nga xamante ne ñoom seen yoon dafa safaanoog cosaanu diine bi yonent yi indi ubbi leen ay buntu xéewal ak koom-koom bu bëre lool ngir lan ngir ñoom ñu fàtte ngir ñoom ñu sàggane waaye ngir lan ñu beew ba gis seen bopp ba fàtte mugalum yàlla wala ba pexem yàlla bi nga xamante ne nar na ko seen kaw
loolu la suñu borom a loo ñu téere ba léegi mu ne ñu ñoom de biñ demoon ba fàtte ma zukkiru bihi lañ wàcce woon ngir ñu daldi ciy waaru biñ demee ba waarootuñ ci alquran bi ñu wàccee ngir ñu daldi ciy waaru biñ demee ba waarootuñ ci wala boog yonent bi ñu yónni woon ci ñoom indi leen njub bu bàyyee ko fa yàlla biñ demee ba waarootuñ ci njub boobule fatahna alayhim abwaaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu yàlla mu ne ñu ubbi leen buntu xéewal yépp waaye nag biñ demee ba beew ba kontaan ba yëg seen bopp borom bi azza wa jalla xamal ñu ni jamono boobu la leen fi jële loolu jural leen lan rëccu ak mbetteel waaye tamit ak yaakaar bu tas fa yàlla kon mbokk juliti fa ida kanat al amwal wal awlad la tanfa'u fi dhalika al yawm fama alladhi yanfa fi dhalika al mawqif fama alladhi yanfa fi dhalika al yawm bu dee alal bu bëre njaboot bu bëre du jëriñ bés boobule lan moo fay jëriñ la fay jëriñ mooy ba léegi lu ñu suñu borom azza wa jalla xibaare yawma la yanfa'u maalun wala banun illa man ata allaha bi qalbin salim borom bi mu ne ñu du fa jëriñ lu dul ki nga xamante indi na xol bu mucc bi qalbin salim min ash-shirk salim min ash-shakk wa yalzam an yakuna al-qalbu muttasifan bi addaadika min al-ilm wal yaqin wa takunu mahabbatuhu tabi'atan li mahabbatillah wa hawahu tabi'an lima jaa an illahi azza wa jalla du fa jëriñ mukk mbokk jul ci bés boobule lu dul jaam bi nga xamante ne dikk na fa ak xol bu mucc ci bokkaale yàlla xol bu set ci bokkaale yàlla waaye waxal ba léegi ni du fa jëriñ lu dul koo xamante ne indi na fa xol bi nga xamante ne dafa dañ ci ay melokaan melowoo ay melokaan lu dul xol boo xamante ne dafa dañ ci ay melokaan waaye tamit melowoo ay melokaan dafa dañ ci lépp li nga xamante ne bokkaale la dañ ci lépp li nga xamante ne sikk sàkk la waaye tamit mu melowoo melokaanu xam ak wóolu li nga xam mu melowoo melokaanu xam diine bu fi yonent bi bàyyi mu melowoo melokaanu xam njub ak leer bu fi yonent yi bàyyi waaye tamit ànd ak wóolu lool looloo tax gannaaw loolu mbokk juliti suñu borom dañul ba léegi duñu xibaare gën jaamat ci xibaar wa uzlifatil jannatu lil muttaqin wa burrizatil jahimu lil ghaawin borom bi mu ne ñu bés boobule wa uzlifatil jannatu lil muttaqin ay qurribat wa zuyinat danañ jegeel aljanna ñu ñeel ñan alladina saddaqu rusul wa qabilu ma jaa'u bihi min allah wamtathalu awamira wajtanabu zawajira aljanna dinañ ko jegeel ngir ñan ngir jaam yi nga xamante ne ñoom dëggal nañu la yonent yi indi nangu nañ ko seen biir xol yi waaye tamit wëlbatiku nañ wommatul santaane yàlla yi ci def ko waaye tamit wommatul tere yàlla yi ci bàyyi wa burrizatil jahimu lil ghaawin wa uzhirat wastuiddat bi jamii ma fiha min al azab safara nag yàlla mu ne bés boobule danañ ko feeñal ba mu feeñ waaye tamit dinañ waajal lépp li nga xamante ne mu ngi foofule ci biiram ay xeetu mugal ñeel ñan lil ghaawin ñeel ñi nga xamante kazzabu rusula weddi nañu yonent yi wa raddu ma jaa'u bihi min al haqq delloo nañ tamit la ñu jëlee ca yàlla ci dëgg kon mbokk juliti ñu ngi ñaanal suñu bopp azza wa jal di leen ñaanal yéen it borom bi yombalal ñu xamal ñu dëgg googule mu yombalal ñu ba lu muy waral ci ñun ci wommatu ci biti ak biir ñu daldi koy wommatu waaye mu xamal ñu safaanu dëgg ba ñu mun koo sore waaye tamit mbir yooyu daldi ci sore ngir mucc ak texe aduna bi ñu nekk ak àllaxira bi ñu jëm moom borom bi azza wa jal wékku ko dudul ci ñaari mbiri subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in qala allahu jalla wa ala wa qila lahum aynama kuntum ta'budun min dunillah hal yansurunakum aw yantasirun fakubkibu fiha hum wal ghaawun wa junuudu iblis ajma'un mbokk julit suñu borom xamal nañ ni buum njaam bi mu gàll ci kaw ay jaamam ngir wommat leen ci moom yàlla
ci waxtu bu nekk ci jamono bu nekk buum boobule am na ay doomu aadama yoo xamante ne ñoom jël nañ ko teg ko ci loxo ay doomu aadama ñu mel ni ñoom ñu leen ciy wommat comme yàlla nu leen ci waroon wommate. mbuumu njaam bu yàlla gàll ci kaw loosu jaam ngir moom yàlla mu wommat ci jaam yi buum boobule doomu aadama yi yëkkati nañ ko jébbal ko ci loxo ay doomu aadama ñu mel ni ñoom ñu wëlbati ku di leen wommat comme yàlla nu mu leen waroon wommati. yàlla xamal ñu nag ni ñi doon wommat ñi doon wommate ak ñi doon wommat ña doon toppe ak ñi doon topp fa kubkibu fiha hum wal ghaawun buñ leen dajalee ñoom ñépp ci biir mugal qaalu fiha hum yaxtasimuun yàlla mu ne dañ leen dégg ñiy dagg sant di xuloo seen biir xusuumatun sabaqa annahum taxaasamu bayna yaday rabb jalla wala wa hiya mustamirra ila wurudihim fil azab jiitu na nag xuloo boobu dagg sante boobu fa kanamu borom bi azza wa jalla waaye xuloo boobu seen biir ci ñu doon topp ak ñu doon topp wëy na ba ñu tàbbi ci biir mugal wa qaala rabbuna azza wa jalla walaw tara idi zalimuuna mawqufuuna inda rabbihim yarji'u ba'duhum ila ba'din alqawl yaqulu alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru lawla antum lakunna mu'minin. borom bi mu ne ñu da nga gis ëllëg yawmal qiyam ña doon topp ak ñu doon topp ña doon wommat ak ñu doon wommat ñoom ñëpp ñu téye leen tëgg leen taxawloo leen ci kanam borom bi azza wa jalla yarji'u ba'duhum ila ba'din alqawl ñuy dellante ay kaddu seen biir yaqulu alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru lawla antum lakunna mu'minin. ña doon toppe di wax ñu doon topp ña doon ñu doon wommat di wax ñu doon wommat lawla antum budul woon yéen lakunna mu'minin dinañ nangu njub ak leer bu yonent yi indiwu. qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu anahnu sadadnakum anil huda ba'da iz ja'akum bal kuntum mujrimin bal kuntum mukhtarina lil ijram lastum maqhurina alayhi. waaye ñu doon topp dinañ wëlbatiku wax ak ñi leen doon topp kenn forcé wu leen ñun de bi ñekk ci kaw suuf ñun de forcé wuñ leen ngir ngeen topp ñu yéen yaa leen ko tàmmal seen bopp. topp gi wommat bi ñu leen doon wommat yéen yaa leen ko tànnal seen bopp ñun forcé wu leen ci. wa qala alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru bal makru al-layli wan-nahar iz ta'muruna an nakfura billah wa naj'ala lahu andada bal ma nahnu fihi min al-'adhab bisababi ma dabbartumuhu min al-makr fil yawmi wal-layl iz tuhassinuna ash-shirk wa tad'unana ilayhi wa tub'idunana wa taqdahuna fil haqq wa tub'idunana an. waaye kay ñi doon topp ñi doon toppee dañu wëlbatiku wax ñi doon topp lañ nekkee tey ci mugal du lenn lu dul pexe bi ngeen doon pexe suñu kaw guddi ak bëccëg ngir lan doon ngeen ñu taaralal bokkaale yàlla di ñu ci woo istuhassinuna lana shirk wa tad'unana ilay doon ngeen ñu taaral bokkaale yàlla di ñu ci woo waaye tamit wa kuntum taqdaxuuna fil haqq wa tub'idunahu anna nekkoon ngeen tamit di jam dëgg di weddi dëgg waaye tamit duñu soreel dëgg boobule. wa qala rabbuna azza wa jalla wa barazu lillahi jami'an fa qala ad-du'afa'u lilladhina istakbaru inna kunna lakum tab'an fa hal antum mughnuna anna min adhabillahi min shay qalu law hadana allah la hadaynakum. borom bi mun nañu ba léegi ña doon toppee ak ñi doon topp ñoom ñëpp bu ñu feeñee ci kanamu borom bi azza wa jalla ña doon toppee dañ wax ñi doon topp ndax tey mën ngeen ñu dimbali ci mugal ba ñu dal ci mucc ndax tey mën ngeen ñoo dimbali ci mugal ba ñu dal ci mucc. waaye ñi doon topp dinañ wax ni te bés ñi ko tey de laysa lana mahrab wala malja nalja ilayhi wala xilaaf mimma nusiya min al-azab déet bés tey am fu ñu mun daw wala boog fu ñu mun làq déet tamit ñu mën a mucc ci mugal bi nga xamante ne tey jii tey mu ngi suñu kanam buñ ko muñul ñëpp ñun ak yéen ñoo bokk mbir mi. mbokk jullit yi
la borom bi xibaare mooy gën njaamot ci xibaar yellul ci benn doomu aadama mu ciy sikk sàkk wala boog mu ciy dengi bal borom bi azza wa jalla teggali na kàddoom ci lan ci li mu xibaare wa qaala rabbuna azza wa jalla muakkidan ma axbara bihi huwa asdaqul qaa'iliin borom bi wax na di teggali kàddoom di dëgëral kàddoom waaye mooy ki gën a dëggu ci ñuy wax inna zalika la haqqun taxaasumu ahli naar inna zalika ma zakartu lakum yàlla mu ne ñu dim leen tuddal nii la haqqun dëgg la de maa fii gi shakk wala mirya déet mu ci nekk sikk sàkk déedéet taxaasumu ahli naar ngir lan ñu doon topp ak ñu doon toppee lii de mooy mujj nekk lan seen xuloo seen dàggasante ëllëg yowmal qiyaama waaye waxal nit ñi ba léegi yow qul huwa nabaun azim yow yonent bi waxal nit ñi lañ leen nettali nii nabaun azim ay ma anba'tukum bihi min al-ba'th wal jazaa ala a'mal xabarun azim wala yanbaghi abadan igfaaluhu wala bal yanbaghi al-ihtimam ash-shadid bi sha'ni yàlla mu ne ñu yonent bi waxal nit ñi ni lii ñi leen xibaar bu mag la yellul mukk ci doomu aadama wala boog dafa yell doomu aadama yi daal di koy jox yitte bu mag yellul ci ñoom tamit ñu daal di koy sàggane waaye antum anhu muridun walakin antum anhu muridun annaas kaanna laysa amaamahum xisaabun wala sawaab wala iqaab antum anhu muridun waaye yàlla mu ne kay doomu aadama yi tey jii tey lépp ci doomu aadama yi mel na ni newul seen kanam dekki mel na ni newul seen kanam réglé mel na ni newul seen kanam fayoor mel na newul seen kanam mugal rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama wa sallallahu wa sallama على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم العرفان ما الدين نصر خلاف سفاهة بين الرسول وبين قول فلان